jërë ngeen jëf mbokk yi abonné leen te ngeen di partagé tey like vidéo bu baax a baax mel na gis nag mbirum Ousmane Sonko Barthélémy Dias mbir yaa ngay gën di doy waar ginnaaw bi Barthélémy Dias defee ab sortie di ñëw nag si li jot am si diggante moom ak Ousmane Sonko wala nag li waral lépp nag mu di dialogue bi xamante ne si ne rek moo waral mbir mi ba tax na ñoom ñaar seen diggante daal amutul ak neexoo muy diggante Barthélémy Dias ak kii di Ousmane Sonko kii di Barthélémy Dias nag génn na ñëw àddu nag ay mbir yu bëree bëri doon wax di leen xamal na rek moom nag depuis 2005 ba léegi mi ngi si politique kenn xamewu ko si ñàkk fayda kenn xamewu ko si ñàkk fulla ay mbir yu bëri mu indi ko si di wax rek di am kàddu yoo xamante ne si ne rek dëgmal na ko sax mën na sax si kii di président Ousmane Sonko la ko jëmle di wax na rek enregistrement yooyu ñuy wax si Yewwi Askan Wi kii di Barthélémy Dias moom nag xamal na defu ko sa benn yoon andi na say fee yu bëri bëri moom Barthélémy Dias di wax na rek lépp lu mën a amit daal nan xam na rek suñ réew mi di Sénégal daal yu si bëri bëri ñu ngi ñuy xool di ñu teg bat kon nag bay boo ñu xool bu baax li ñu def te wala lu ñu dëgmal